Kay du centre BIT bu Catherine la xana waaw Catherine et construire aussi le CFPT du nonu nga ko waxo waye tam amna benen yobante bo xamanteni wax nañ ko neena ñu am nañu lu tollu ci juroom fukki ndaw yo xamni fi lañu nekk dekk Senegal defena ba tay Catherine ñu def doon juroom fukki yo xam dañu defar ay machine agricole fi ci bir rew neena bëggoon nañu rek au lieu ñuy jëgaani té gëna am ñu xëf bi def ñu fexé jënd ñom nak ñuy def monsieur le ministre kon ñun loolu modi won yobante bi ak ñun ñuy wax ñoo ngi del wa di len sant di len gërëm di ma ñoo ngi del wa di la sant di gërëm ñëpp di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may leen jamm waye itam mu samal ni ki nga xamanteni mo yor xalaat bu rafet bi ak bëgg liggéeyal Sénégal bëgg liggéeyal Sénégal ba mu yegg fo xamni mu su fa yegg muy son excellence le président Macky Sall yalla samal nuko ba mu am tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullah